simlaay coqamtu donjamtu gojamtu pelamtu yàlla may ma lu ma reere mbaa nga may ma lu ma reere faa yaasin maa yaasin nee naa sataax ci yéen ñi leen sataax ci man ma ne sataax ci yéen ngeen ne bañaax ci man foqet loppet ngeen di joxe may nangu moom da ngay dañu lay jox ngay nangu rek sàllaawu sa yàlla maa ngi dem nag sëñ Mahdi lii daal lañu soxla ku ñu ci gindi dimbali ñu rek ndax gars yi dañ ko bëgg a jàppee ab comédie te fekk ne xam-xam bu yéeme moo làqu ci biir man nag xamut dara dama ko romb rek waati wala fii xawma impersonné rek ma ne naa ko bind ngir garder ko peut-être mën naa am bis mu ñëw jox ma dara waaw acca nañu ci dimbali. macha allah jërëjëf sama sëriñ Dame Diané taalif macha allah xam naa xoromu na lool waaye nag lu am solo la jat gi dafa bokk si jatuk foqet li ñuy tuddee jatuk foqet nga xam ne mag ñi dañ daan def léeg-léeg bu ñuy wuti dara dañ koy wax dañuy wax ne boo ko wutee booy wuti dara booy génn sa kër nga wax ko suñ borom mën naa def di nga am malgré que nag man bi ma gis ci kàggu mag ñi wuute nag bii nga xam ne moom la pen doon wax ni ci benn théâtre la ko doon waxe waaw mais jat la bu wér nag malgré que gis naa ne baat yi wuute na te loolu day am ci xam-xam yëpp macha allah jat nag dafa bokk ci suñuy xam-xam dafa bokk ci xam-xamu mag ñi bokk ci yi nga xamante ne si nag dafa commencé disparaître fi mu toll nii moom ñu bari ci nit ñi xamuñu ko boo ko doon wax sax nit ñi dañuy reetaan waaye xam-xamu jooni maanaam xam-xam boo xamante ne si da nga koy laal léegi gis ko léegi loolu moom mi ngi ci jat de xaw ma yàlla def na ko ci beneen xam-xamit mais yàlla def na ko ci wàllu jat waaw moo tax képp ku ko man te ñeme ko parce que ñu bari mën nañ def jat mais ñemewuñ ko parce que li ëpp ci jat yi day fayu surtout que xeetu mocc yi moo xam moccu bëñ la moo ci waxu moo ci loxo wala moo ci tàpp léeg-léeg ñu ci bari ñemewuñ ko def ndax boo moytuwul day feeñaat ci yow waaye nga def ko léegi mu wér léegi loolu moom si jat mooy li ci gën a gaaw wàcce tooke wàcce dangar bu ñuy lugg jaan sax ci jat lañu ko daan luggee voilà bu bokk ci suñuy xam-xam macha allah xaw naa xorom waaye nag lu wér la am na ci jat yu bari yoo xamante ne si mbokk yi ñu ngi koy jëfandikoo ba tey lu ci mel ne laalaake bi ngay dégg nii nga xamante ne si léeg-léeg nit dara dal ko ñu ne ko xanaa dangaa laal laalaake maanaam dangaa war a laal dangaa laal koo warul laal fi mu toll nii laalaake ab jat la boo xamante ne si boo ko jàngee képp ko la songu day sangu moom waaw kaaraange la boo xamante ne si boo ko waxee benn yoon képp ku jublu ci yow moo xam daf la bëgg a yàqal wala mu xool la sax xoolin boo xamante ne si neexu la boo moytuwul day yàqu te fi mu toll nii laalaake bii ngay dégg mu efficace trop moom ab jat la am na jat bu ñuy tuddee bisimilahi lakkat sërif yi dañ ko daan jëfandikoo lu bari ñu ci bari dañ ko doon def téere di ko takk gis naa léegi commencé waat na xew gis naa lenn ci artistes yi ak yenn ci influenceurs yi di ko def benn cëwre baat di ko takk jàpp naa ne li ci ëpp bisimilahi lakkat lay doon daa xaw a gudd nag mënu ma ko jàngale waaye jat bu doy waar la bu garaaw boo xamante ne si nit ki bu ko takkee boo nekkee ci benn bërëb rab du la jege seytaane du la jege te képp koo xamante ne si nitu guddi la wala waxteef la boo nekkee ci bërëb boobu day génn dem du fa sax toog waaw mu nekk lu garaaw a garaaw te itam moom da ngay gis que ne jat la am na jat bu ñuy tuddee jooraake moom itam jat la moom itam xam naa dinañ ci mës a ñëw benn yoon incha allah waaye jooraake moom itam jat bu am solo la bu efficace boo xamante ne si boo ko jëfandikoo sax boo duggaan ci mag ñi dañuy xam ne yow laal nga jooraake am na jat boo xamante ne si it xawoon naa tisaaroo jatug mes la xam naa ñi doon def foroot bu njëkk ak moodi yi nga xamante ne si dañoo teel a tukki ñoom xam nañ jatu mes boobu bisimilahi mes rahmaani mes rahimi menteñ nee naa mes nit jinne ni ma mes nit xool gisuma ma xool gis nit voilà jinne xool gisuma ma xool gisuma jinne am na beneen yoon boo xam ne boo bëggee gis jinne da nga naan ma xool gis jinne tëdd naa ci seen bari bët sàngoo seeni xef ngéeganoo seeni fit inaatee naakal kaw kawoo naa leen noonu nga koy jànge ba mu àgg boobu ñi daan foroot bu njëkk buñ ko masaan jëfandikoo daan nañu romb douanier yi ba jàll te duñ leen gis wallahi lu wér a wér la gis naa ko dund ba tàyyi waaw te loolu ci jat nga ko daan amee am na xeetu jar yoo xamante ne si pour faj la lu ci mel ne faj ay saan
am na benn jat bu ci mag ñi daan jëfandikoo nga xam ne da ngay wax saalaali Muhammad wa alaali Muhammad maga fay jaata fay kula fay tooke fay bu ko defee nga def ko fas wëñ gu xonq wëñ gu ñuul ñetti pas-pas lay doon nga tàkkal ko ki ami saan 24 heures saan yëpp day dee wala mu dem ko toilette 24 heures. am na benn jat boo xamante ne si jatuk mocc loxo la da ngay jàng wa tuuri te itam jat yooyu am na nga xamante ne si alquran ngay jëfandikoo mais am na baat yoo xamante ne si da nga koy baamu comme bii may wax mag ñi dañ ko daan mocc loxo nga jàng suuratu tuur saaru wa tuuri ngay jàng ba ci aaya 9 bi wata sirul jibaalu sayran foofu ngay baamu say 9 fois voilà bu ko defee nga koy moccee loxo bi di ko ëff bu doonee loxo bu taw bënn moins de 24 heures loxo bi day bënn maanaam pour wax la ne la jat dafa bokk ci yi nga xamante ne si dafa efficace te dafa gaaw mais nag yii dafa bokk ci yi nga xamante ne si dafa xaw a dangereux muy mocc loxoog yooyu ci wàllu jat alaa kulli haalin nga def ko nit mu ñëw ci yow maanaam dafa nekk lu gaaw mën nga mocceel nit ci wàllu jat ci saasi mettit bi jóge ci moom ñëw ci yow wala mu jóge ci moom ñëw kenn ci sa njaboot voilà te dafa bokk ci yi nga xamante ne si dafa gaaw ci faat moo tax sëriñ su baree bari ñemeetuñ ko mais jat yi moo ci gën a gaaw am na jatu bayre man jàllaa sawran mawran taboran may wala waxasibtum fala tamiloo kulal may tayran boobu am na si mbër yeeg artistes yi dañ koy jëfandikoo boo koy jëfandikoo da ngay siiw te nit ñi dañ lay topp te boobu jatu foqet la aussi waaw am na ci jat yi loo xamante ne si foqet la saalum yi xam nañu ko ak pël jolof yi xam nañ ko trop voilà am na jat yoo xamante ne si it lawbe yi ñoo ko gën a xam loolu moo tax macha allah yàlla defal leen barke ci commerce bu ñu yoroon benn sagar sax buñ koy jaay boo moytuwut day jaar parce que lawbe ñoom dañoo man jat xam nañ ko tabarkàlla am na yeneen jat nag yoo xamante ne si wax dëgg yàlla baaxul lu ci mel ne takk nit ki xala ñi ci bari ci jat lañ koy defee jigéen saalum yi dañ koy faral di man nga xamante ne si dañ lay takk xala te ay baat rek la ñuy wax awra bi duudul jukk waaw même kort bii ngay gis ni ci jat la am na si yoon yoo xamante ne si yoonu jat la da nga koy jat nga am na pepp mu ñu koy booleel nga ëf ko sànni ko ci jaww ji def jat yi nit ki commencé di am ay jafe-jafe voilà mais da ngay gis que ne xam-xam la boo xamante ne si commencé naa raar ñu bari xamatuñ ko mais xam-xam bu am doole la xam-xam la boo xamante ne si bu efficace la boo xamante ne si da nga koy def léegi moom gis résultat bi léegi mais parfois mu nekk loo xamante ne si dafay xaw a dangereux loolu moo tax ñu baree bari ci nit ñi ñemee duñ ko xam naa loolu bokk na ci li tax mu commencé raaf mais jàpp naa ne nag lu ci bari mënees na koo gëstu ndax lu baax la man dama ko doon gëstu parce que bi may nekk si daara ji dafa am benn suur ñuy war a jàngi kaamil Mbàkke ma doon dem yàlla dogal sama tànk dagg ci oto bi ma koy nëbbu deret ji bari ba bi may wàcc maa ngi commencé miir parce que li ma tuur ci deret dafa bari boobu armeeri Mbusoobe yu Mbàkke lañ doon jàngee kaamil bi ma àggee ci saasi rek dama nelaw ba ñu yóbbu ma hôpital bu Mbàkke noonu mais bi ñu may bëgg a ñaw parce que dagg-dagg bi dafa xóot ñu may bëgg a ñaw pour arrêter deret ji mais puso bu ñu teg puso bi day damm ndekete yoo man damaa naan tul waaw parce que am na tul yoo xamante ne si boo ko naanee nit du la jëmale paaka nit bu la jëmalee paaka du la dugg mais yow ci sa jëmmi bopp mën ngaa dagg sa bopp maanaam boo romboon xeer fakastalu mën ngaa dagg mais nit bu la jëmalee paaka wala arme du dugg jet yooyu xeetu tul yooyu lu am la mais yàlla dafa dogal ki nekkoon si hôpital bi dafa dem jëli benn góorug séeréer gu dëkkoon Sàmbe mu ñëw góor googu moom moo ñëw ñu jox ko puso yi mu jat ci puso yi tojtal ko ba ñu mën a ñëw sama tànk bi léget bi mi ngi ci man ba tey ma xam ne nag ndekete xam-xam yemul rek ci man katabaha wa xasalaha xeetu xam-xam yi mën naa soowe bakkan am na njariñ voilà boo ko gëstoo nag da nga ci gis lu baree bari mais am na ci lu baree bari loo xamante ne si moom ci wàllu jat ëpp naa utiliser ëpp naa jëfandikoo xaw ma nag baax nag baaxul mais xam-xam la yoo xamante ne si yu wér la yu fi am la yu fi nekk la aussi malgré que boo amul tuuti culture générale nangoo gëstu ci yenn mag ñi lu ci bari doo ko xam parce que am na ci yu bari yoo xamante ne si ala kulli xaalin kenn du ko jàngale kon sama sëriñ maa ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Daam mbir maa ngi noonu lu am solo la waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu